Salam alaikum la famille, salam alaikum la MIFA, commando Baye, le chroniqueur international. Je vais répondre les questions internationales. Militant de la société civile, syndicaliste, santé, nek ci and gëssëm ñu ñëw ci jàngat lu am solo ngeen bàyyi ko xel ngeen déglu ma baax a baax commando Baye. Discours Emmanuel Macron bi nga xamante ne wax na ko Macron Ousmane Sonko lay tontu wala Macron Assimi Goïta lay tontu wala Macron président Doumbouya lay tontu wala Macron capitaine Traoré bu Burkina lay tontu wala Emmanuel Macron kan lay tontu ak discours bi mu wax France en Afrique. Pourquoi virage 360 degrés yi nga xamante ne Emmanuel Macron def na ko mu war a ñëw visiter Afrique barke démb Macron wax discours boo xamante ne day jaaxal ñu bëree bëri. Lan la Macron wax? Emmanuel Macron dafa ne désormais France dafay war a respecter en Afrique. Pourquoi Macron ñëw ne France dafa war a respecter en Afrique kon France mës ta respecter Afrique mu ne désormais contrat yi nga xamante ne France am na ko en Afrique dafa war a nekk gagnant gagnant. Ousmane Sonko dafa bind benn livre La Solution tuddee ko La Solution ci page 142 mu ne désormais continent Afrique bi dafa war a louer ay partenaires avec continent européen mu nekk gagnant gagnant. Ousmane Sonko waxoon encore benn conférence bu mu doon def ci li nga xamante ne un an ci ginnaaw bu muy présenter encore livre am bi waa opposant parti Sénégal ñu jël ne Sonko dafa ne France dégage. Ousmane Sonko ne encore il faut que européens yi respecté leen mu wax ko RFI mu wax ko France 24 ba média européen di ko gisee neneen. Ñu gis encore Macron démb mu teg benn discours bu am solo dajale tous les grandes entreprises maanaam ñi nga xamante ne ay millionnaires ay milliardaires français ñi nga xamante ne sont les grandes entreprises français DG directeurs yi mu dajale leen ñoom ñëpp ay xonq nopp kese ñoo fa nekkoon ay tubaab. Macron ne leen désormais yéen dirigeants yi yéen directeurs entreprises yi désormais di nga war a respecter africains yi su ngeen demee ci pays africains yi di fa def ay entreprises yu ngeen fay def ci réewu africains yi di ngeen a war a respecter africains yooyu ngeen jox leen cër mu nekk contrat gagnant gagnant. Est-ce que Macron dafa lire discours Ousmane Sonko bi wala Macron dafa xam c'est fini France en Afrique wala Macron livre bi nga xamante ne Sonko bind na ko kon Macron dafa mel ni dégg na ko bu baax a baax te pare nañ pour ranger wu ci ginnaaw li nga xamante ne élite africaine yi mooy France pare na pour dëggal waa Guinée pour dëggal waa Burkina pour dëggal waa Mali lépp lu leen Mali wax Burkina ak président bi fa war a toog en l'an 2024 au Sénégal France pare na pour jébbalu. Loolu nag day wane rek nañu gëm suñu bopp encore de plus. Kon ñii nga xamante ne dañoo waxoon ne que ñun dañu yàgg nekk li nga xamante ne mooy marionnette tubaab bi comme ni Abdou Diouf nekkee woon marionnette tubaab bi Abdoulaye Wade ñëw nekkaat marionnette tubaab bi président Macky Sall nekkaat marionnette tubaab bi léegi Macky ki nga xamante ne Ousmane Sonko ne désormais loolu jeex na Mali ne jeex na Burkina ne jeex na Guinée ne jeex na te yéen ñëpp yéen a xam ne jamono ji may wax ak yéen armée français amul Burkina armée français amatul Guinée armée français amatul fi nga xamante ne Mali foofu yëpp dañu leen faa dàq te Macron war a ñëw Afrique te léegi tenir discours bii di neexal africain te lu ci gën a doy waar ngeen war a xam pourquoi Macron di dem Angola RDC réew yi nga xamante ne France amu fa doole parce que xam na ne instant yi France dafa commencé am jafe-jafe en Afrique te réew yooyu aussi pare nañ pour génn li nga xamante ne mooy France ay Tchad ay Centrafrique ainsi de suite. Kon loolu aussi day wane barki démb ambassade américain bi nga xamante ne tey woon na invitation Ousmane Sonko ci ambassade États-Unis waxoon naa leen fii sama benn live ma ne leen États-Unis dafa ñëw pour jàppale France en Afrique. Est-ce que Macron Joe Biden moo ko ne wax demal Afrique ndax discours bi dañ ko diggal wala diggaluñ ko et je pense que bel et bien kii di Emmanuel Macron américain yi ñoo ko diggal lii mu wax États-Unis ñoo ko naan fexe lii ngay def nga def ko nga dem sinon Poutine day nangu Afrique te yéen ñëpp gis ngeen ne jamono ji may wax ak yéen waa Burkina ñu ngi allié ak Russie waa Mali ñu ngi allié ak Russie waa ñu koy waxee encore de plus waa Burkina Mali ak Guinée ñu ngi nekk allié ak Russie Centrafrique ñu ngi allié ak Russie Tchad ñu ngi allié ak Russie Guinée ñu ngi allié ak Russie léegi nag te gis ngeen ne instant yi ñoom ñëpp dañoo rangé woon ci ñi nga xamante ne les dictateurs qui sont là foofu la France àndaloo dictateurs yi coup d'état bi bu mu amee nag léegi français yi commencé nañu ànd ak les militaires dictateurs kon France pare na pour dialoguer 50-50 ak militaires dictateurs yi nga xamante ne ñoo tenir pouvoir bi parce que France xam na ne ñàkk na kon jamono ji ñuy wax ak yéen kon France pare na aussi pour dialoguer ki nga xamante ne mooy l'opposant sénégalais le plus puissant mooy Ousmane Sonko kon France fekk si na Ousmane Sonko bi doon saaga français yi di xas français yi naan leen désormais seen contrat yi actionnaires yi entreprise français yi gagnant gagnant 50-50 kon jàpp leen ne 2024 contrat yëpp dañ koy waxtaanaat 50-50 pour entreprise français yi dekkaat en Sénégal pour entreprise français yi toogaat au Sénégal. Loolu bokk na ci discours Emmanuel Macron bi Emmanuel Macron discours am bi bokk na aussi nan lay mën a amee doole en Afrique parce que jamono ji Russie moo am doole en Afrique léegi dafa bëgg a neexal africains yi bépp contrat boo xamante ne tey France da ciy doon am plus de 90% en Afrique wala 100% en Afrique Emmanuel Macron nee na loolu mën nañ ko waxtaanaat France am 50 Afrique am 50 wala sax France am 40 réew africain boobu am 60 kon Macron pare na pour jébbalu nangul président africain yi loolu nag mooy fu lay jaay Dakar
day wane ne carrément Mali yi am nañ fulla Burkina am na fulla Guinée am na fulla ñu Sénégal nag dañ fexe am suñu fulla ak suñu fayda encore pour lii nga xamante ne tey yeneen contrat yi nga xamante ne France amoon na ko fi ñu renégocier tous les contrats comme disent l'opposant sénégalais le plus puissant qui dit Ousmane Sonko lii mu wax nag ñëpp xam nañ ne jamono ji may wax ak yéen France discours bii mu tenir discours la boo xamante ni dañ ko wax mooy renseignements généraux yi mooy RG yi parce que temps yëpp gis ngeen médias européens yi nu ñuy yàqee li nga xamante ne mooy gouvernement Macky Sall bi te gis ngeen temps yëpp médias européens yi lii di Figaro Parisien Le Monde France 24 ñoom ñëpp ñu ngi dal ci ki nga xamante ne mooy Macky Sall di yàq nguuram di yàq gouvernement am kon jàpp leen ne instant yi États-Unis nekk nañ ci ginnaaw Ousmane Sonko kon américains yi en personne ñoo wax ak kii di Macron pour mu wax ak su gars yi pour mu wax ak africains yi mu tenir ce discours là pour la jeunesse africaine gën a kontaan ci ñoom pour la jeunesse africaine mu gën leen valider te Emmanuel Macron nee na pare na encore pour militaire français yi quitter Afrique mais tuuti mooy des mais ñu pare pour renégocier France respecter Afrique Afrique respecter France mais sama gars yi lu ma jaaxal pourquoi jamono ji Macron di tenir ce discours là naan France respecter Afrique Afrique respecter France est-ce que kon France mës naa respecter Afrique kon sama gars yi fu lay jaay Dakar de billaay fu lay jaay Dakar lu leer laa leen tegal ci seen point de vue bu demee ba tenir ne Afrique dafa war a respecter France France respecter Afrique seen point de vue laa des yi dinañ gën a ñëw def ci ay live gën a leeral lu bëree bëri désormais l'Afrique aux Africains comme disait suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima gëm sa bopp rek moo am solo sama gars yi nañ gëm suñu bopp jamono ji ñuy wax France dégage ñëpp naan noo ko wax doo am visa doo tukki doo dem réew léegi France moo soxla Afrique parce que instant yi may wax ak yéen à l'heure dont je vous parle ressource muy gaz muy pétrole muy diwlin lépp li doon France di ut Europe Russie mënatu koo am léegi France lan lay def Algérie Nigéria Angola RDC te Angola ak RDC bokk na ci réew yu gën a am pétrole ak li nga xamante ne mooy gaz moo tax Macron nee na mu ngi ñëw waaj a dem Angola pour jéem a régler fay affaire sama gars yi jërul leen xiif ay visa France lu ngeen di yàkkamti di jooy ay visa France français yi ñoo gën a nekk fii benn français mënatu leen tere dugg en France def leen ndànk rek Sénégal lu mu am ci pétrole ak gaz moo ëpp doole li nga xamante ne am na Qatar du samay kaddu nag kaddu Cheikh muy di Alpha Samba Diallo moom moo ko waxoon ressources yi nga xamante ne Sénégal am na ko abonnel email partagel sa point de vue ci commando baay respect les gars jaajëf